5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen bu baax a baax suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ñu daal di àddu rek ci xibaar yi lee ki lee di Hadjibou Soumaré nag jamono ji sax dañ ko nag placé en garde à vue ginnaaw nag xibaar yu ñu jot ci suñu nattaango yi lee di waa Libération Online ñuy xamle nag moom mi fi nekkoon premier ministre di Hadjibou Soumaré jamono ji nag position garde à vue la gën a jege nag moom tey gi suba sax lañ ko doon déglu nag ci bu fukki waxtu jotee foofee nag ca sûreté urbaine ginnaaw nag kàddu yi mu yëkkati woon doon ko wax rek ci njiitu réew mi ndax dafa joxe rek ab koppar jëm rek ci Marie Le Pen mu mel ni loolee sax moo waroon rek ñu woowoon ko tey jii doon ko déglu mbir mi nag mi ngi noonu mu nag ab xibaar bu ñu jot léegi rek dinañ ci daal di dellusiwaat ci ñu yeneen rek jotaayu xibaar ñu daal di leen koy fësal di leen wax ni rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di 5M TV Sénégal waaye bu leen fàtte itam di bës saa su nekk rek cloche de notification bi.